ndax Cheikh Ibra Fall nee na moom dafa jaar ci yoon woo xam ni nee na baatu laa ilaaha illallah bii ndax moom nee na ku fa jaar nee na mën ngaa àgg foo xam ni nee na kenn du la gis nee na moom nag Cheikh Ibra foofu la jaar nee na dañuy wax ni dafa am bis nee na boo xam ni nee na Serigne Touba dafa wax maam Thierno Birahim nee na wax Serigne Massamba nee na wax Serigne Dame Abdourahmane ni leen bentene ji nekk ci Daaru Marnaan nañ ma ko ajjil te bu ñu dank bankaas yi nee na te bentene gi kenn mënu koo jege ndax dëj yu ñaaw rek bi maam Thierno ñëwee dañu wax ni daa wax ni nañu wut ay daaj samp ko ci bentene gi nee na mën a yéeg ngir li Serigne Touba bëgg ñu mën koo def Serigne Dame Abdourahmane nee na moom itam mu yor ak buum nee na ginnaaw daaj biñ ci def nee na bi ñu def ci bentene gi bu ñu def ci bentene gi buñ ko bëggee yéeg mu daanu nee na loolu fàkk Serigne Dame mi itam nee na buum gii mu yoroon nee na wax na dafa bëgg ñu aj ko ci kaw nee na mën caa jàpp nee na def li Serigne Touba bëgg nee na fekk na boobu Cheikh Ibra nee na jël na ab semmiñam nee na jëm ca liggéeyukaayam ñun ko fii de dañ fay jot ndigal mu ne ndigal de nee na Serigne Bamba rek a koy joxe te lu mu digle nee na ma def nee na mëneef na ko nee na daal di wax ni Serigne Dame Abdourahmane Lo abal ma buum bi nee na mu abal ko nee na semmiñ wii mu defoon ci mbaggam nee na mu boot ko ci ginnaawam nee na daal di wax ni Serigne Bamba lu mu digle mënees na ko nee na daal di jàkkaarloog bentene gi nee na daal di wax ni nee na barkeb Serigne Bamba nee na daal di ñàpp bentene gi nee na di yéeg di wax laa ilaha illallah nee na Serigne Massamba wax nañ ni nee na Cheikh Ibra Fall bi mu yéeg ci bentene gi nee na dëji bentene gi ñaw na ñawaay boo xam ni nee na gis na ni muy xottee weenu Cheikh Ibra Fall laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah addee man seen a Fall nee na ak deret ji nga xam ni nee na moom la bentene gi nee na di xottee weenu Cheikh Ibra Fall bu ndeyjoor bi nee na waaye laa ilaha illallah rek nee na Serigne Massamba Mbacké nee na si këram boobu nee na bàyyiwu ko de nee na day yëg garab gi nee na ba àgg ca kaw nee na daal di koy tenki nee na wàcce ko ci suuf nee na daal di wax ni daal di sànni semmiñ wi ci suuf daal di wax ni nee na garab kat nee na ku ko bàyyi mu bàyyi la nee na mu daal di xawi koo ca kaw rek daanu ca suuf ni barkeb Serigne Bamba nee na lañ bëggoon lépp nee na mu defal leen ko ca garab ga nee na ñu takk say yi nee na wutali Serigne Bamba nee na mu jël semmiñam wutali liggéeyu Serigne Bamba bi nee na bi ñu dikkee nee na Serigne bi nee na lii de xanaa sonn ngeen ci lii de nakari woon naa defar de ñu ni ko Mbàkke Ibra Fall de nee na moo fa jaar dimbali nu
te Serigne Touba nii bu ëllëgee de Cheikh Ibrahima moo leen di dimbali. waaw Mbacke yàlla na fi yàgg jërë Mbacke. kon nag ngeen gën a góorgóorlu bu baax. te xam ni kat. nee na pas-pas rek am solo. nee na moom mii nag Sayful Xadim. nee na doom la ci moom. taalibe la ci moom. nee na dox na ko itam. waaye it jàpp yi nañ ko bu baax a baax. nee na kon nag ngeen gën a góorgóorlu. te nekk benn. te xam na kat. Serigne Bamba moom. yoonoo mu jaaroon. nee na mooy liggéey yàlla ak yonent bi rek. nee na Cheikh Ibrahima xam ni foofaa yoon wa. nee na mu ni ko dann rek.